amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf ci teewlu bi mbokk internet yu 5M TV Sénégal. Louga dëkk boobu ñuy woowee Ngën Saar mu nekk ca département ba kon mu mel ni mbir mu doy waar itam moo fa daal di am ci diggante ñaari sàmmkat bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xam ni suñu naataangoo yi di waa Kawtef xamle nañu ko Dee Sow lay wuyoo ñu ni fukki at ak juróom la daal di am moom nag moo daal di faat kon moromam bii di O Sow ginnaaw gi ñu ni da ko sax rendi ci nag coow la nga xam ni amoon na seen diggante mbir mi nag ma nga amee ca àll ba ñu ni jamono jooje nga xam ni ñaari ndaw ñi ña nga doon rek sàmm kon seen jur yi tax na ñu ni ba ñu toogee ca benn rek taatu garab ci la ñu commencé daal di wax nag ay wax yu jéggi dayoo maanaam kon ñàkk déggoo am ca seen biir sax nag tax na seen xol jóg kii di O Sow ñu ni dafa daal di rek yëkkati ay kàddu yu ñaaw teg ko ci kii di Dee Sow tax na sax mu daal di mer ba futu moom nag Dee Sow ci la daal di jël paaka kon daal di koy rendi ca saasa ginnaaw bi nga xam ni am na kenn ku doon jàll ca la leen seen daal di daw si ngir rek àtte leen ci nag woo waa dëkk ba waaye fekk nañu kii di O Sow dafa daal di faatu ginnaaw kon bi mu ko rendee sax tax na ñu jël ko yóbbu ko ca morgue bu hôpital régional Amadou Sakhir Mbaye bu Louga ginnaaw ngir nag autopsie bi xool rek lan moo ko daal di faat moom kii nag di Dee Sow ñu daal di koy arrêté maanaam jàpp nañu ko mu daal di wax ni kon nag ca kanamu juge ba kii nag di O Sow moom dafa daal di gaañu rek loolu moo waral kon mu daal di faatu waaye mu mel ni loolee mu wax kon rek daf ko daal di soppi ca na mu demee tax na ñu ni jamono ji kon ma nga ca loxo yoon ginnaaw l'enquête bi ñu daal di koy woyal ngir mën a xool rek mbir mi fan lay mujjee. gendarmerie bu Kéniéba daal di ñuy jàpp rek ay defkatu ñaaw teef nag yu nekkoon ca dëkk ba ginnaaw ñoom ñi nga xam ni ñu ni rek mbooloo lañu waaye ñett ca ñoom lañu daal di jàpp rawatina ka ko jiite sax nag ginnaaw mbir mu doy waar bi ñu amaloon foofe nag ca dëkk ba di Cuubeba ca nag région bu Tambacounda la nekk juróom-benn fan ci weeru janvier atum 2025 bi ñu nekk bu ñu sukkandikoo ci bataaxal bu division communication bu gendarmerie nationale daal di fësal di wax ni nag ñoom defkatu ñaawteef yooye kon dañu dawoon ginnaaw rek bi ñu sàccee ci biir dëkk ba waaye tey ji teg nañ leen loxo ci guddi juróom-ñaari fan ci weeru janvier atum 2025 ñoom way takk der yi ginnaaw kon bi ñu àndee ak groupe action rapide surveillance d'intervention bi nga xam ni moo fa nekk ñu ni ñett ca ñoom teg nañ leen loxo mu nekk nag ñaar ñoo xam ni rek ay góor lañu ak benn jigéen boo xam ni ñu ni kon rek ca Mauritanie la daal di juddoo waaye ca Mali la dëkk ginnaaw kayit yi ñu gis ca ñoom ginnaaw bi ñu sukkandikoo itam ba tey suñu naataango yi ñu xam li ñoom nag dañoo dawoon dugg ca àll ba doon def seen ay mbir nag waaye mu mel ni gendarmerie bu Kéniéba ñoom teg nañ leen loxo te jàpp nañ leen kon rek fi mu nekk ni ngir bëgg ubbi ab enquête xool mbir mi nu mu demee ak lañ leen di toppee ñoom la du ñoom xibaar yooyee suñu nattaango yi di waa Sud Quotidien ñooñu ko xamal. borom njurul moom ñëpp xam nañ ko garab la goo xam ne ñun am nañ ci cabine Mbour am nañ ci cabine Touba am nañ ci cabine Dakar borom njurul 15 maladies lay faj fukki jàngoroog juróom dana faj l'impuissance sexuelle éjaculation précoce ndoxam siti hémorroïde ballonnement bët yi lëndëm biir buy metti tànk yuy xar estomac insomnie sinusite fatigue générale diabète tension prostate infection yooyu yëpp da koy dindi ba si jigéen gi nga xam ne day am perte blanche ak règle douloureuse te garab bi du xeeñ da gis nga dañ koy gisee nii du xeeñ du yàqu du def dara boo ko tegoon 4 mois du yàqu du def dara doo ko dugal ci frigo doo ko def dara te garab bi li ci gën a doy waar mooy nit mosu ko jënd te gis ci résultat